jërë ngeen jëf mbokki internautes yi El Malick Ndiaye daal dinay démissionné nuyu nañ leen bu baax jaar leen amaat mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci chaîne bi fekkee gan nga chaîne bi abonné nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo daal di gën a fës ni ki bés yi mën nañ sax li gën a fës mën nañ koo jàppe limogeage kii di premier ministre di Ousmane Sonko depuis vendredi di le 22 mai 2026 ba tey jile daal moom daal moo des ci penc bi ñu koy waxtaane lu ni mel ci limogeage boo xamante ne ñu bëree bëri daat nañ ci indi ay gis-gis yu bëri waaye itam lu bëree bëri daat na ci xew ba ca sax Assemblée nationale am na lu fa daal di xew ni ki tey jile waaye balay loolu dañu daal dikk ci yenn ci ay poñ yoo xamante ni daat nañ koy fësal ci limogeage bi ndax ñu bëree bëri nee nañ daal caisse noire bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daat na koy tudd foofa ci Assemblée nationale bokk na ci li nga xamante daal moo waral limogeage bi lee ndax nag kenn ku nekk gis na le 2 mai ci la daal di président Bassirou Diomaye Faye génnoon wax loolu lu wuute ak gis-gis bi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko amoon na ko ci caisse noire bi le waral moom nag ca Assemblée nationale ginnaaw ba ko député posé question bu soxal li nga xamante ni moo di mbirum fonds politique yi le moom nag daal di cay addu ci addu boo xamante la mu jàpp mooy président Diomaye daal dafa daal def erreur bu mag a mag a mag ci lu ni mel tax jàppoon na ne sax kii di président Diomaye dina dellu siwaat ci li nga xamante ni moom lañ amoon mébét ci caisse noire bile depuis boobu ba léegi nag moom mi ñu daal di koy limogé ñenn it daal di am gis-gis jàpp ne kii di Ousmane Sonko daal la mu waxoon ci ñeel Pastef ak taxawaay bi mu amoon ci gouvernement bi mu jàppoon ne daal kii di président Bassirou Diomaye Faye bis bu daal di s'éloigné li nga xamante ni moo di vision wu parti bi waaye itam vision bi nga xamante ni amoon nañ ko ci gouvernement bi bu ko éloigné rek dañuy daal di retiré ñi nga xam ñoo di Pastef ci gouvernement bi lee waaye itam leneen ci ay critiques yoo xamante jàpp nañ ne moom Ousmane Sonko daal daf koy daal di doon amal pas sax ay critiques waaye ay postures yoo xam ne dina ko dëggal en tant que premier ministre parce que ñu bëree bëri jàpp nañu ne moom Ousmane Sonko daal dafa doon jël ay décisions yoo xamante ni ci place président la ko doon jël mais nag moom daal dinay indi ay explication foofa ci Assemblée nationale la mu xamle mooy dafa jël posture en tant que premier ministre ndax premier ministre yi fi nekkoon buñ ne leen ñuul na ñu ne ñuul na buñ ne leen weex na itam ñu ne tàll te moom du président du premier ministre boobu premier ministre la boo xamante daal dafay daal di occuper ay fonction def la nga xamante ni daal moom la war a def jàkkleel ko askanu Sénégal bi nga xamante daal ñoo tax ñu daal leen di fal ngir ñu gouverner ci réew mi waaye itam yooyu yëpp di ay polémique yoo xamante ni daal ñenn ñoo ko daal di gis daal di koy teg ca kaw ne daal Ousmane Sonko daal dafa doon nëbb kii di président de la République ci yenn yi yoon jàpp ne daal président dafa jot mu jël ay décision waral nag décision bile daal mooy bi nga xamante ni daal mooy bi gën ci président ñenn ci askan bi loolu la ñu daal di xamle waaye nag jàpp nañu ne kii di Ousmane Sonko moom waajaloon na ko waaye la mu doon xamle mooy xalaatul jógee ci gouvernement bi mais la mu doon xalaat mooy bu ci jógee lay xew ca ginnaawam ci gouvernement bi mu nekk loo xam ne jàppoon na ne daal ay mbir yu doy waar dana ca xew ndax bëri na ñoo xamante daal bëggoon nañoo def ay mbir yu wuute lool ak li nga xamante ni moo di jubal jubbanti waaye moom mi le daal moo leen doon empêché à ce que ñu bañ ko daal di def kon bu fa jógee daal jàpp na yeneen ak yeneen mën na fa daal di xew waral nag moom mi mu doon am sikki sàkk ci bés bu fi jógee lay xew ca ginnaawam ne ci tey nag daat na fay jóge moom mi di premier ministre Ousmane Sonko jamono ji nekkatul premier ministre nekk na ex premier ministre lañ ko mën di woowe jamono ji ginnaaw loolu nag moom mi di Ousmane Sonko bañ ko daal limogé ñu bari sax daat nañuy réagir ci ay responsable yoo xamante ni bokk ci Pastef waaye itam nekkoon ci gouvernement bi daat nañuy réagir waaye am ay DG yoo xamante ni démb ñu ngi leen ko doon wax ci xibaar yi que ne am na ay DG yoo xamante ni daal dina ñuy sauté maanaam daal dina ñuy démissionné ku ci mel Abdoulaye Ly nga xamante ni moom daal dina quitté moom nekkoon DG itam ak Dame Mbodj itam moom itam daal dina dugal démission lettre de démission Khadija Mayakor Diouf itam naka noonu ak ñeneen waaye ñi lee ñoom daal seen décision yi ay décision personnelle la ñoom jàpp nañ daal waratu ñoo mën a nekk ci gouvernement bi boo xamante ni kii di Ousmane Sonko nekkatu ca ñoom loolu daal moo waral seen ab décision personnelle ca jamono boobu nag kii di Guy Marius Sagna di honorable député moom nag daal dinay réagir ginnaaw ba mu gisee daal nit ñi di ñenn ci DG yi di démissionné ak ya ca daal di aju moom la mu jàpp mooy ñoom ñi du kenn koo xamante ni war na cee démissionné moom nee nañ daal la mu jàpp mooy démission bu dee am mooy ki nga xamante daal moom la ñu daal di dénk ngir mu daal di saytu mbirum franc CFA mbirum relation avec FMI waaye itam encadré li nga xamante ni moo di fonds politique yi ñeer reddition des comptes itam ak justice kii ñu ko dénk daal mu dem dañ xam ne daal
dara la ci daal di wul def bu démissionné day am moom mii moo war a daal di ñëw jàkkaarloog yéen ne leen moom dafa daal di choisir li nga xam moo di démissionné moom moo war a démissionné waaye bu démissionné amul kenn koo xamante ni jamono ji war nga démissionné ci sa poste bu démissionné day am daal ki ñu dénk daal di koy saytuloo yëpp nga xam ne daal nañ ko fi cité te defu ko moom moo war a jàkkaarloog yéen ne leen man daal li ngeen ma sant mënuma ko damay daal di démissionné kon daal loolu la moom wax moom mii di honorable député Guy Marius Sagna ginnaaw loolu itam ba tey ni ki limogeage ba mu amee ba tey jile itam am na yeneen yoo xam daal na ci xew ndax tey suba yéen a ngi koy dégg ñu ne bureau de l'Assemblée nationale moom daal di nay dajale amal ab réunion li nga xam moo di ab dajaloo d'urgence boo xamante daal dina koy amal ni ki tey jii ca démission ba ci dimanche bi du moins mën nañ ne ginnaaw bi démission bi amee la sax nag bureau assemblée nationale bi daje tey ci dimanche ji ngir nag amal ab waxtaan bu gaaw a gaaw ñu tuddee ko réunion d'urgence mu nekk sans ordre du jour officiellement ca contexte yu bare bari mën nañoo jàpp ne contexte politique bi nga xamante ni daal day sensible ñeel lié ak démission kii di Ousmane Sonko effectivement sax mën nañoo jàpp ni du démission waaye limogeage kii di Ousmane Sonko effectivement sax mën nañu jàpp ne loolu moo waraloon daje bi ndax ginnaaw bi ñu dajee ñoom ñi di bureau bu Assemblée nationale ndax tey ci suba yéen a ngi doon dégg itam ñu naan leen kii di député Ismaïla Wane moom daal dinay pare pour nekkan suppléant bu Ousmane Sonko moom daal dinay pare pour daal di jox ki nga xamante ni moo di gardien de la révolution ngir mu daal di ñëw jël siège bi daal di siège foofu ci Assemblée nationale moom daal la mu jàppoon mooy gardien du siège la woon bu gardien de la révolution moom Ismaïla Wane kon daal pare na pour jox kii di Ousmane Sonko li nga xam moo di mandat wu député ngir mu daal di nekk foofu ci Assemblée nationale wéy di doxal li nga xamante daal moo di fonction wu député am ca booba nag ginnaaw bureau bi ba ñu daal di dajee muy bureau Assemblée nationale bi daal di leen ñu ne convoqué woon leen ni ki tey jii ci dimanche yi ba 15 heures jotee jàpp 16 heures ngir ñu amal ab conférence des présidents ginnaaw loolu nag ngir wéyal définir li nga xam moo di calendrier bi ginnaaw loolu nag ca la ñu daal di xamle ne kii di El Malick Ndiaye mi nga xam moo nekk président bu Assemblée nationale moom nag daal dinay démissionné moom nag démission bi nag daat na ci wax lu kéemtaane ndax moom nag dafa jàpp ne jamono jile daal intérêt wu Sénégal mooy li nga xamante ni moo di priorité te Sénégal bu ñu soxlaa ñoom la ñu war a def mooy daal di répondre automatiquement li nga xamante ni moo di Sénégal yi te jàpp na ne situation bi foofu la toll moom la mu daal di gëm mooy jamono jile daal Sénégal moo soxla Sénégal moo daal di soxla stabilité jàmm waaye itam mën a dellusiwaat ci li nga xam moo di réew mi waxal nag moom mi mu daal di démissionné ngir nag la mu ko daal di jublu ngir daal di jébbal kii di Ousmane Sonko mi nga xam moo nekkoon ancien premier ministre ngir mu daal di koy jébbal leng yi ngir mu daal di jiite Assemblée nationale lii la nag nekk loo xamante ni moom mi di El Malick Ndiaye moo ko daal di jël muy ay décision personnelle yoo xamante ni moom moo ko daal di choisir xalaat ko xalaataat bu baax a baax avant mu koy jël da ci daal di xalaat bu yaatu ci la daal di jëlee décision bu mel nii ne daal di démissionné ci poste président bu Assemblée nationale ngir daal di jébbal lenge yi ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi nekkoon président mi nekkoon premier ministre moom mi leen ñu daal di koy limogé ni ki aljuma 22 mai 2026 moom nag ni ki tey ji la kii di président El Malick Ndiaye daal di jël décision bu ni mel ngir daal di jébbal kii di Ousmane Sonko mu nekk président bu Assemblée nationale waxal nag ñoom Assemblée nationale daal di amal ab convocation jamono ji naan nañ mesdames et messieurs les députés sont convoqués en séance plénière le mardi 26 mai 2026 bu 9h jotee ci la ñu ko séene amal ordre du jour ba nag mooy réintégration du député Ousmane Sonko ak élection du nouveau président de l'Assemblée nationale kon mu mel ni daal jamono ji ñoom Assemblée nationale daal amuñu président bu Assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ni ci del Malick Ndiaye daal dinay démissionné kon jamono ji nañu jàpp ne assemblée ba amul benn président ba nekk moo tax nag vice président bi daal di fas yéene amal jamono ji li nga xamante ni nag moo di ab plénière bu gaaw CS plénière boo xam da koy amal ni ki mardi bi ñu daal di dëgmal ngir ñu intégré ki nga xamante ni réintégré ki nga xam moo di Ousmane Sonko mandat wu député am ñu daal di ko joxaat ngir mu daal nekk foofu ci Assemblée nationale waaye bu ñu paree nag dañuy daal di voté ki nga xamante ni nag moo nam ma jiite Assemblée nationale mu mel ni Ousmane Sonko nag moo fas yéene nekk président bu Assemblée nationale ginnaaw bi nga xamante ni kii del Malick Ndiaye démissionné na ngir nag ñu réintégré ki nga xam moo di Ousmane Sonko mandat député am waaye itam ñu daal di fas yéene amal ay élection ni ki mardi foofa ci Assemblée nationale koo xam ne nag mooy vice président bu Assemblée nationale di Ismaïla Diallo mi nga xamante ni jamono ji mooy vice président bi kon daal loolu la ñu mën a jàpp ni ki tey
foofa ci assemblée nationale waaye itam li ci xew ci biir réew mi yëpp daal mën nañu jàpp ne coow li nga xamante ni moo dox ci limogeage kii di premier ministre Ousmane Sonko ak ëllëgam moom mi di Ousmane Sonko kon la ñu mën a jàpp jamono ji mooy ëllëgu Ousmane Sonko mooy mu nekk président bu assemblée nationale ni ki talaata bi ñu dëgmal bu ñu ko voté dana nekk président bu assemblée nationale di wéy di jiite li nga xamante ni moo di séance plénière yi waaye itam di diriger li nga xam moo di loi yi ñu fa daal di war a voté moom nag mu fas yéene di contrôler li nga xam moo di exécutif nag bu ñu ko waxee mooy présidence ak ci daal di aju yëpp moom mii di président moom mii di Ousmane Sonko fas yéene nekk président bu assemblée nationale moo nam ma nekk ki nga xamante ni moo di contrôler li nga xamante ni moo di exécutif bi mu mel ni daal dinay jógee ci li nga xamante ni moo di poste premier ministre bi nga xamante ni mën nañ ne ab décret rek moo ko fa bàyyi woon mu jóge fa daal di dem ci li nga xamante ni moo di askanu Sénégal nag ñoo ko daal di tànn ngir mu jiite assemblée nationale kon mu mel ni daal moom ñi di président moom mi di Ousmane Sonko ni ki mardi bi ñu dëkkmal daal ci lay nekk deuxième personnalité de l'État kon daal loolu lañ mën a jàpp ci li nga xamante ni moo daal di gën a fës ci xibaar yi ni ki tey dox ci coow li dox ci limogeage kii di premier ministre Ousmane Sonko ñu leen di sant baax di leen gërëm di wax ne man ngeen a wéy di abonné di partager waaye itam bu leen fàtte di bës cloche notification bi daañu ñëwaat ànd ak yéen ci yeneen xibaar ci ngeen jëf